asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa indi vidéo boo xam ne cant ak ngërëm laa ciy jagleel jëwri ni murid yi Gàmbi ak mbokk taalibe yi. mën nañoo seetlu ko ci ñaan ak ñenn ñi dana ñëw rek di fa daan seen doole waaye ay murid lañu yoo xam ne huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kullu min rizqihi wa ilayhi nusur looloo leen fa yóbbu. mooy dañuy seet aqtaarul ard fu fi mën a yaatale seen wërsëg waaye ban ñëwee gis imam si nga xam ne day wuyoo turu imam rek waaye matu ko ndax imam bu doon am na lu muy sant maandu lay sant. fekk say moroomi jullit nga wax leen kàddu yu ñaaw wax ko ci Touba muy dëkkub lislaam nga xam ne ñi xamul dara sax xam nañu Touba dëkkub lislaam la. ñi xamul dara di dëkk boo xam si tam li tax ñuy wax ne dëkkub lislaam lépp nga fa mooy sax ci alxuraan ak sunna. jàkka yi di ko mandargaal, melo yi di ko mandargaal, col gi di ko mandargaal, xewet yi yëpp di ko mandargaal. di dëkk boo xam ni waa àddina ñëpp a koy seet si. fii nit ñi jàpp ni fa la islam gën a kawee muy Arabie Saoudi ba fu mu mën di àgg ñëppay ñëw Touba di barkelu ci lafa. donte nag kuy dund di nga am ay noonu. am na ay noonu yoo xam ne nit ñeen décrire Touba baaxul dañ ko taswir bu mooy. waaye nag ku dëkk Gàmbi gii da du mën a am ngànt ndax Gàmbi dafa jege Sénégal. Magal Touba gii rek président Baro yaakaar naa yabaloon na délégation am ay ayima yoo xam ne ñëw nañu. kon kenn dadul forcé kenn ci lam gëm ci biir islam bi ñu gëmee yàlla gëm yonente bi gëm arkaanul iman xawaayidul iman nga bin ko gëmandoo kenn ku ne ni ngay jaara ba dem sa borom yaa koy seet. ñii ak salafiya la ñu tànn am nañ ci droit ñii ak wahabiya ñii nangam ñii nangam. suufiya yi ñoom tànn nañoo am sëriñ ñuy tuddee guide neneen ci nit ñi bàyyi loolu bàyyi ci du seen jafe-jafe waaye ku topp ab guide sawar nga jëm te sunu borom doon wax wattabi' sabila man anaba ilayya loolu ak réer képp la ak xamadi gi nag moom day bëgg a ëpp. waaye nag bi loolu amee imam sos wax loolu du ñu xaar murid yi nekk fii di porter plainte ak di ut fu nu jaar. ay murid yoo xam ne doomi Gàmbi lañu comme ñoom ay murid saadix sax ndax man jokkoo naa ci ak ñu bari. maa ngi leen di sant bu baax seen yitte ji ngeen def taxawaay bu am solo bi ngeen def ba mu dellu ginnaaw mooy moom tegaat na ay jéego ci ginnaaw. ku ko joxaatoon suba minbar bi du wax la mu waxoon. loolu nag damaa yaakaar ne booy jàmmaarloog nit bu delloo ginnaaw maanaam mu dellu ginnaaw am nga ndam. ba noppi ñi yor wàllu lislaam ji bind nañu këyit bind ko ci arab wërale fépp wane dafa juum. daje nañoo ko itam kilifa yi murid ya fa nekk ak mbokk taalibe yi te ñoom taxaw nañ taxawaay bu tolloog lañ koy defloo moom faaw dana ko def. jéego yaa ngi dox nag mbir maa ngi ci mbirum yoon waaye xam na ne rek ndekete wax na lu mu war a wax te loolu rek moo ci am solo. vidéo bi moom li ci amoon solo mooy fexe ba ñi ci war a jot ci kilifa yi Gàmbi ban ci jotee taxaw nañ ci nañ ci war a taxawee. loolu rek moo ci am solo la ba xam la mu war a war na ko wax wala war ko wax ku jàpp ne war na ko wax rek boo ñemee wax ko nga seet. xam nga tey day am ñu bay naan moo tey imaam li wax dëgg la wala yooyu waaye léegi loolu yow rek essayé wax ko rek ba xam ndax kenn doxul sa digganteeg sa vidéo kenn doxul sa digganteeg sa téléphone wax ko rek ba xam di nga nekk ci jàmm wala déet. kon nag yéen yitte yi nga xam si yéen murid yi moom ngeen jëmbat foofu ci imaamu Gàmbi bi imaam Sos yitte ji ngeen ci jëmbat yitte ju rëy ji ak Pastef bi ba nga xam ne maanaam moom lekkatul naanatul dallootul génnatul ba mu ko waxee ba noppi waxatul lu mu bëgg a wax dematul fu mu bëgg a dem xamatul lu mu war a xam amatul lu mu war a am mënatul lu mu mën a man lu mu war a man loola kon xam na ni la mu wax waru koo wax. kon nag cant googu moom noo leen ko ameel ñu ngi leen di sant bu baax. jëwriñ yëpp nag bàyyuma kenn tàmbale ko fi nekkal sëñ bi ak jëwriñ daayira yi fédération yi loolu wane na ni du ngeen xaar mukk sax waa Sénégal di ci jéem dara taxaw ngeen fa ndax kenn yebu leen jaamu yàlla ak liggéey ngeen fa boole. njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne itam dañuy ay Gambien day sant gëm Sëñ Tuubaa lool nga xam ne ñoom nee nañu ñoom dong mënoon nañ koo lijjanti. ñoom tam jëmbat nañ ci yitte ju kawe loolu yone ne bëgg Sëñ Tuubaa. murid yi moom ku leen di bippee moom na sa téléphone am charge bu baax rek ndax ku leen di bippee nga ñu am crédit. fii ba nii lem dënd bi amul kenn koo xam si la neex wax Sëñ Tuubaa te dara du la ci fekk loolu fii ba nii lem dënd bi amul
loolu bu yowoo yéen yëpp ngeen am ci xel mu dal waaw fii ba la ñuy lem dënd bi taxaw wax Sëñ Tuubaa la neex taxaw wax Murid gi la neex te du mujj fenn loolu amul kenn ku mas a am ndam ci lu mel noonu mooy ŋàññi Sëñ Tuubaa ak waa këram amugul ku ci mas a am ndam tuddal leen ma kenn ngeen dee ba jeex rek li des ci àddina suñu borom desee lu ko gàcce desee lu ko perte desee lu ko naqar lim ko deseel mooy ay xéewal guy yokk ak mucc li des ci àddina wa umri ilal jinaani aydu ndamu Touba ngeen di bañ mooy magal Touba gi day def effet di àdduna yëpp dëgmalee Touba avion yi di naaw autorail yi train yi dégg nga loolu day naqari naan ngeen a dee ndax magal Touba lii ji jot am tàmbali rek la waaye àddina bu tukki la jëm fii ak àddina yu tukki dafiy nekk dina dem ba nga xam si neex màggal naqari màggal maanaam même day dem ba nga xam si par force màggali day gis nit koo xam si par force day màggal te fi mu toll agsi nañ fi ndax comme bis bi moom léegi fête nationale la ku état bi fay nga lànk ni da ngay xëy itam soo xëyee doo fekk bërëb ba tijji rek waaw moom daal moom noonu la ko yàlla noonu la yàlla teralee Sëñ Tuubaa te liñ ci nit ñi jot a gis nii azaka la ca lañ jëm te li ci xaj ñi àdduna ba tey toq la ca ëllëg alaxira unzur kayfa fadalnaa ba'dahum ala ba'din wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila fi mu ne boo bëggee xam tooñ nitu yàlla wala doyadal ko ni mu mel ci suñu borom da ngay xool état agent bu mu yebal ngir mu liggéey nga fekk ab policier nga ne ko police ak policier du dara wala nga fekk benn magistrat nga wax ko dara wala nga fekk outrage loolu ñu tuddee outrage nga def ko benn agent wala nga fekk kilifa goo xam si dafa am ndomba tànk nga ne ko doo tus ab ministre du dara ministre de la République nangam comme nga wax yu mel noonu dina dis gan ci yow sunu borom nag saa bu su tàggatee nitam may ko lim ko may ci may ngir bëgg nit ñi yéemu ci def ci lim ci war a def lépp ca xam-xam ba ca jub ga ca lépp ba noppi nga ne yàlla sa nit kii baaxul loolu yàlla nga amal affaire ndax lu tax ngay ŋàññi waay yàlla waaw lu tax sunu borom def ko nii mu ko def ngir bëgg nit ñi yéemu ci ngir bëgg nit ñi xamee ci moom yàlla bëgg nit ñi topp ko tax mu jubal ko noonu mu ko jubalee nga taxaw jàkkaarloog sa borom ni ko sa kii baaxul doo noppalu de loolu ku ko def waaye état doo noppalu waaye yàllaa raw ndax état yi ay nit rek koy ay constitution la ak yooyu sunu borom saa bu ne aballahu illa kawnahu sayyidan bihim nga xam ne yonent bi am na ñu doon wax naan jirim bii dafa mën a yilif kenn jirim bii ñun bi muy gane àdduna fii bi ni denc ji aw waajuram fii lañ fekk sonn ci lool waaye sunu borom day wax leen munu leen a fexe ba du ki ma yónni munu leen a fexe ba du nekk seen kaw moo tax xeex nañ ko lu ñu mën a xeex mu dellusiwaat ak kattan duma leen luñ doon bañ nangu caabi kaaba gi seen loxo dénkaane ko di joxe ndigal ba léegi nii looloy woy Makka noonu la def Sëñ Tuubaa itam du ko nuy not fii ci Sénégal lii ko fi yàlla may kanam lay jëm gisuma kenn koo mën a arrêté kenn ku ko mën a arrêté gisuma ko kon nag yéen murid yi jërë ngeen jëf ci loolu ngeen jot a def ñu xool nag fu wànneen di mujj ak ay gëtam ndax moom comme del na ginnaaw tuub su taxawaatoon ci minbar ba dana wax leen lu bokk teg la mu waxoon. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur